الحمد لله حمد الشاكرين له ننسنت يالبوير في كل حالات الحمد لله حمد الشاكرين له ننسنت يالبوير في كل حالات هم الصلاة على المختار من مضر كبور دفر غير موسى دي خير خدوات خضاؤه نافذ فينا تكندك فيه لموي دي نانغو جوت خير الجزاءات خد قيل لي أدناي دار الغرور تلوير قمنا كتي بمجلي نور الدرايات خد كنت أحسب أن الدهر يمهله ميسخ سنن دي جمال رمز النبوات فجاءني نبأ الوفاة فاجعة مع الكمالين ذا رمز الكمالات ووري الجسم مع طلوع من جديد شريف سدم جيم أبو البشارات تاء وكاف ci aw tabaski moom la fi jóg muy weeru nangul bu wér rabbu samawaati mooy weer wa yàlla gërëm jaamam ba doon xaritam nangu jëfam zaaka yekk fii lii dalalaati ixtarta rabbaka wal andaari muttaji'a ila samaa'i wa daa ramzu sumuwaati Baay Abdoulaye dem na kuntum samaama amaani dëhri lii dafa wér ci waaju sell ju xam cër baag makaanaati xat kaana shamsan mubiinan mooy atam ma mu dem bayyanta kullal waraa nahjal hidaayati jëlal ma lii ta nga xool maanaa yu rëy mu am lii tax xanaa ñépp daa bég fil bayaanaati yaa dëhru ayna rasulullahi war rusulu ayna du'aatu ilaa rabbi samaawaati ayna muluuka ya dëkkoon xusuur ya ak pale ya ñoom ñépp ta ñu ngay weet di xaar qiyaamaati sama ma noon bàyyi leen duniyaa bu leen ko di wut bu leen xëccoo poñetam baleen nizaati kunu mushaatan li jalbil xayri moo di waxam ولا تكونوا دعاة للغوايات باي عبد الله تشاو شريف عبد الله تشاو دمنا باي عبد الله تشاو دمنا فإن رحلت عن الأنوار دوم سجود تقول يا عبد الله باي عبد الله سيدنا ليس باي دمنا باي عبد الله باي عبدالله رمز المسرات نون وكاف وهاء في العتاج الوير ميسيون بمتنهني أن في العتاءات هجرت مرجعكم في خدمة الملأ بتاخنا ñepp di wax ni'mal maziyati tuuba
wa njaasaan wa man lil faasi yantasibu ñoom ñëpp nangu sa cër bayna rijaalaati uquwatil ummatil muxtaari yaa ko dundal lii kay la ñëpp di wa alal minassaati mashruu'i mujtami'il haadi da yaa ko jotal ci teggi nag rafetal duuna tidaati Baay Abdoulaye Thiaw Cherif Abdoulaye Thiaw dem na Baay Abdoulaye Thiaw niltum ridal uzama yaa shaykhanal karimi xam naa ni raw na si lii kullal rijaalaati laa garwa yaa Abdallahi antal mushaar ci lu wér sama manoon yaay jotal kullal balaagaati école mahdiyu fil islaax ne yaay ki ko xam moo tax jullit ñi sëngeem min duuni raybaati xertal nga subbaanu ahlillahi fil amali defar nga góor ak jigéen ban mel ni najmaati bashashatul wajhi lay gindee ba ñépp ko miin laa un fa yaa ko dundal kullal majallaati Cherif Abdoulaye Thiaw Baay Abdoulaye Thiaw dem na Baay Njiin sa baay dem na jeunesse bi yaa ko dundal bañ mucc doon royukaay seen njiit bu bëgg a tabax subban wa shabaati décomplexé nga leen ñuy jaamu yàlla bu wér sellal liggéey sàkku xam-xam duuna raybaati tabaxta manhaja xayri naasi waalidukum ci say wax sa jëfin fii kulli lahzaati ni'ma raisu wa ni'ma alqaidul karimu uufoon nga góor ak jigéen fii kulli xaalaati laa shakka Baay Abdoulaye Thiaw dem na laa shakka Cherif Abdoulaye Thiaw dem na laa shakka yaa Abdoulaye sa dem gi bàyyi na tey xurhan alal qalbi yaa nuura diraayaati Cherif Abdoulaye Thiaw dem na Baay Njiin sa baay bu baax ba dem na laa shakka yaa Abdoulaye antal mushaar ci lu wér yaa shakka yaa Abdoulaye sa dem gi bàyyi na tey xurxan alal qalbi yaa nuura diraayaati liggéey bi taaru na kay tabax bi ñog na xanaa fallahu yujika xayran fil muhimmaati yàlla la def ci xulubal muminina turan siwal munafiqi aw ahlal xiwaayaati xulubu ahlil ilahi la doon janol ci waxam lii cër la bul ka xiyaas ahlal diayaati libaas gay nee na Baay Abdoulaye feesoon na dellata dal du wax jullit ñi dayoom moo tax mu doon royukaay fii kulli xaalaati tabax na diina ji ci valeur yu rëy yu kawe yu leer ni jant bi yaa nuurat diraayaati shabaanu ahlil ilaahi bul bàyyi mukk dono ji muy sànku konte nga juum min duuni raybaati nan man ci tooli te man ci jàkke yeeg jànga yi sellal zikar si tegam xayral bariyaati lii mooy donoom bi mu jox kuy sàkku yàlla bu wér te bëgg dunda gu teey ahlal hidayaati yaa waarisal jaddi Baay Abdoulaye Thiaw dem na yaa waarisal jaddi
Cheikh Mbacké lay sa baay mu baax ba dem na yaa waarisal jaddi wal abaa'i wal kurama salamp mam bi du fay fi kulli lahzaati fanim hani an marihan yaa wasilatana jazakumullahu khayran fil ataati xol yaa ngi weddi xalam sa jëf yu rëy yi nga jël te naa la fokka mu beel nuura diraayaati xijaab yu leer xijaab yu rëy yu leer ngir bëgg jullit ñëpp di roy doxin wa ak ni tëga fii kulli xaalaati xijaab yu rëy yu leer ngir bëgg jullit ñëpp di roy doxin wa ak ni tëga fii kulli xaalaati xijaab yu rëy yu leer ngir bëgg ñëpp di roy doxin wa ak ni tëga fii kulli xaalaati atharta sumtan huduan bis ba mbir ma ñëwee anil xalifata ya muhyil uquwaati sabdar su mooy jaamu leen tey bàyyi woo yitte woo ci ludul islaa ludul da kilaab tilkal wasiyaati sharif ba toog di janoo ka ful ga maamilu njaboot ga wuutu ka fi shattal majallaati yàlla la nangul Baay Abdoulaye Thiaw yàlla la nangul Siisa Thiaw sa baay yàlla la nangul xanaa ba tax ñi ëpp yagul sa dem gi yaa Abdoulaye Baay Abdoulaye dem na yaa Abdoulaye Chérif Abdoulaye dem na yaa Abdoulaye ramzat dalalaati xoolal mara tiba sumte fi rijaali nga xam min al wusuli wa min safwil iradaati waxal ni mooy sullamun ila salaamati min waylaati daa'in waxal min kulli aafaati shari'atul haqqi la tadlila duuna umut mooy sab asaasi tabaax shaabin wa shaabaati bëggul ci dun bi lu dul woote libaas mi nu gëm jot fépp ndax ñu am xayral xalaasaati ahlal hawaa'ij turran jublu nan ka bu wér moo doon teral ak di faaj li kulli xaajaati ahya layaali maa subaani ñëpp di xalam ba xol yi di feet di xalaat rabba samaawaati jaabal fayaali xawal anhaari ngir di jotal ilal wara ba ñu xam maazar risalaati xam naa ni luy dunda fil ala wa fi sufuli du deñ di seede sa mbaax rabba samaawaati di jooy sa dem gi di bég ngir jëf yu rëy yi nga jëf te naa ko beel nga shérif nuurat diraayaati liggéey bi duwi na fi saxaa'ifi dahabi tabxaa ka shamsi duha baanat fi zulmaati nga xam Kajoor Casamance suuf saa ngi seede sa jëf di bég ci moom di ndamoo tilka ziyaaraati fa mawti'ul xadamil axyaari tiiri yamul xoolal ma gis ushtaka nga am diraayaati kon gaayi nan ka di jooy ci roy jikkoom yamu am li kay bégal fa mu toog muy am bishaaraati lillahi darruka ya Abdoulaye Cheikh Galalay sa baay bu baax ba dem na lillahi darruka ya Abdoulaye bëxin ay Abdoulaye bëxin ay bëxin falaaw yizika fi tilkal muhimmaati li kay du yem ndax samaam
يروي الرجال كفنان كأس النبوة أو كأس الولايات لي دوينا تشر يا شريف لي دوينا مرتبة عند الرجال وفي أهل الدرايات زينته ci liggéeyal yàlla duna kalal fal muxtaaru xidmatuhu nuurun warut baatu xam naa ni kon sadanooy mën hëj bu wér di nga jaar fii nashri daawati bàyyi laay siidi saadaati te lii du fay ndax njaboot gi jox nga leen ko bu wér tayoon wi leer na bila shakkin wala raybaati raqabtahum ya sharif qabla alghiyaabi naam fallahu yusniduhum fi kulli haalaati ahlul ilaahi trukul xilaafa la njool ma waxoon ta'allafu moom la waa seetal fi qutbaati وجاهد النفس والشيطان بندي خجل شيطان كنت نجوم درب الهدايات إبليس دو دنج دي ñu xeex fek ñoo ngi jéem lu nu man ci jaamu yàlla ala nahjil hidayati bushral muhibbina ni bàyyi laay nootoon na layin لكنه لم يئس ننميت قدعاتي لأغوين لجي بروم بناك دنيب كن أهل الله جبلين شمس الهدايات فلي عباد بذكر الله قد جبلوا لمر من نخ نروي خير البريات نيجي مجمل دعوة إمام سيدنا بين الأنام نيجم شمس الهدايات لتخنا باي عبد الله تشاو لتخنا كي شريف ميوت من يخمل نفلاي دي بغ ñu jot خير الثمارات تنفي روي لين مام الإمام بوير ولا تخاسوا بأصحاب الدعايات سل الأتين جام الرحمن دمبلن تبوير بغنت ولو الإمام خير البريات ثقو ذكر دند معنا ذكر الله بوير طريقة الخوم في إدراك غايات تبنجنا جبور بين الرجاء لوخ والخوف ندم جتلين رمز السعادات يا ربي الله لباسنا يا ربي يا سمدو على الطريق الإمام تصب جبوت إلى نهج الهدايات يا ربي يا سمدو على الطريق الإمام تصب جبوت إلى نهج الهدايات مع آله وكذا الأصحاب دولينغرم باي عبد الله نجد كل البشارات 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 عطر طول وابل الرحمات في روضة بدنج صب جلد فدون ريبات عطر وابل الرحمات في روضة بدنج صب جلد فدون ريبات مدن توامي buy beglo ku sopp jamam don lamp buy ginde fi kulli khalati babullah yalla yalla ay leram te tass ñu ci barkem